aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa daara Nuuru Daara maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax te di leen jaajëfal ci lépp rek te ñaan suñu borom mu gàttanduñu ak ndimbalam ak yërmandeem defal ñu tawfeex bañ mën a maa ngi la si weer wi ci nam gën a mate gën a rafete ñu ñëw ci ak fàttali bu gàtt rek ci li ñuy wax al-ashrul awaaxir muy fukki fan yu mujj ci weeru koor fukki fan yooyu nag day fukki fan yu mata seetlu te mata bàyyi xel te mata yokk a farlu ak ci jaamu yàlla mu war a tàmbali tey jii nag ndax ñaar fan yaakaar naa tey ñaar fan kon guddi gi booy guddi gu njëkk ci guddi yi fukki fan yu mujj yi fukki fan mujj yi nag guddi yëpp gum ci noonu yaakaar nañ ci loolu laylatul xadar ndax iltamisuha fil ashril awaaxir yéen daal waxoon rek benn xadis ne bu ngeen koy gis su ngeen ko gis ci fukki fan yu mujj yi kon nag li yàlla mooy fukki fan yu mujj yi jàmb yokk ci farloom bi guddi gu ne mu jàppe ko mooy guddi laylatul xadar sayyidatuna Aysa nag radiyallahu taala anha nee na waxoon naa yéen ne ko bu yàlla dogal ma tombé guddi goo xam ne xam naa ne mooy guddi laylatul xadar lu gën ci ma di ko fa def lan moo gën ci lu ma fa war def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dee fa wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kon ñaan googu ku ko man fii ba bañ ñaan suba la korite weer wi feeñ na fii ba booba guddi gu jot lu ko ci waaye man di jàng rek baax na lu mel ne yaa rabbi lakal hamdu wa shukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik lu ko ci waaye man baax na jiwlu ci yéen a sant yàlla ci fekk gi la fekkaloo weer wi ak kàttanal gi la kàttanal ba nga mën koo màng wax nañ ne si dana wax benn xadis ne kaana nabi yaxlitul ashrayni bi salaati wa nawmin ne guddi ñaar fukki guddi yu njëkk yi da ci daa nelaw ak di ci julli waaye guddi yu mujj yi moom da ci daa yokk a farlu boobu jublu daan naafila lépp waaye lam ci daan taxaw daana lam ci daan tëddi wax na feneen na it daana def bu guddi yu mujj yi dikkee fukki fan yu mujj yi shadda al mizar maanaam mu yokk ak laxasaayam waaye texit fi di ci farlu di yee sax waa këram ay soxnaam nee na ku comme yeege tam mu di la wis ndox ngir bëgg ñëpp di maasa jóg di dundal guddi gi ci ñi ko man ba ci ay tutànk yu ndaw kon sunna la bu guddi gi dikkee nga yow guddi yu mujj yi nga di ci yee say soxna boo ne mun dee ci njëlbeen guddi gi mujj guddi gi lu jiitu waxtu wi ñuy bàyyi lekk bàyyi naan ñu doonte ñaar raak julli ko sunna la bokk nañu ñu wax ne daanañ salafu saalih baaxoo na ko ci guddi yi mooy daan ci sangu guddi gi dañ daan sangu am na sax xadis boo ne yéen tam daanañ sangu daan diggante mi sa gee bu jot fi fan mujj daan ci yeesalaat ca ngaayam laalaat ay parfum gën a farlu ci guddi gi farlu yoo dana wane ak màggal ko ak dàkk ci leen xam ne nga xam ne xayrun min alfi shahrin bokk na ci guddi yi liñ ci taamu lool di jàng xaan lu bari bari di jàng xaan lu bari di ci jéggul yàlla bari di ci tuubal yàlla maanaam di ko ci sant ba noppi di ko ci ñaan sa yitte biir fii ci bitti tey jiital nag ñaan yàlla njéggal ak jàmmi àdduna ak alaaxira yéen daan waxoon na ne nit yàlla jox ko ci kaw suuf lu gën jàmmi tey ak jàmmi ëllëg al muhaafata fi dunya wal axira lu mat di ñaan la lu mel ne kon allahumma inni as'aluka al muhaafata fi dunya wal axira ñaan ko jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mat a fonk loolu te mat a bari allahumma inni as'aluka al muhaafata fi dunya wal axira yàlla maa ngi ñaan jàmm àdduna ak jàmmi alaaxira bokk na ci ñu war a farlu ba tey di ñaan yàlla mu laabal la sa xol te téyale la ko ba jamono ji ñu jëm nii moom wala ji ñu toll nii sax xanaa lu mu gën a dem day gën a yéeme rek rikku ci ngëm yomb na lool rikku ak ngëm yomb na lool ci julli ñi loolu nag mante gi mujj jamono ci la bokkoon di ñaan nag li wax as-sabaatu alal iman di ko faral di ñaan baax na lool allahumma inni as'aluka as-sabaata alal haqqi was-sabaata alal iman was-sabaata alal islam as-sabaata alal ihsan di ñaan yàlla allahumma inni as'aluka kamaalal iman kamaalal islam kamaalal ihsan yëpp yu mat a fonk ci guddi mujj yi kon daal guddi la yoo xam ne mi ngi noonu yàlla defal nañu posé ñu fekkeegun ci dara yàlla nañu fekke lépp suñu borom defal ñu tawfeex nag bañ man cee dàkk ak bëggam te buñ ko ci dàkkee yàlla nañ ci dajeek moom yàlla nañ ci dajeek laylatul xadar suñu borom nangul ñu lépp luñ jëf te defal ñu tawfeex ñu fekkewaat yeneen at yu bare bari kon daal xam naa lu waaye xam ci lu baax man ko ci lu baax man ko ci ak farlu yokk ko ci ay jéegoom yokk ko ci ak góorgóorloom guddi yaa ngoog wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu